اجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبي تبصره والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين mbokk yi jàkkaarloo ñun asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñëwaat nañ tey jii ci jataayu gëstu bi ngeen tàmm am ak kaddu diine ji di ko amee fii ci 2STV yi tey jii itam kaddu gi ñëw di taxawee benn tànk ci ñaari tànkam yi te mooy tànku débat yi tey jii ñu indi tomb bu am solo buy mottali tomb bi ñu jàppoon ci ajjuma yi jàll waaye invité leen fi tam gan gu am solo gan gi mooy docteur Khadim Sylla docteur Khadim Sylla bu ngeen déggee turam rek daanaka darutul am benn commentaire bu ñu ciy teg xanaa di wax rek ne ci doomu daara yi nekk ci dëkk bi macha allah di jàppale jullit ñi ci leeral leen seen diine ñun ñëpp nangu nañ ci la bokk waaye am na ay responsabilités yu ñu war aussi ndax moom moo topp ci ki ñu dénk aj gi waaye moom mooy jàppale ministre de l'intérieur ci wàllu xalaat ci lépp lu aju ci mbirum diine ak daara Oustaz Khadim salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auditeur Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci xew-xew yi jàll di am mbégte nag mu rëy ci teew àndaat ak yow liggéey bii nga baaxoo def waxtu bu nekk. Mouhamed Lamine. salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah imaam sant yàlla dafa naa daaw ci waxtu wi daloon nañ fi docteur Khadim ci lu mel ni liñ ko dale laatoon kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax marhaban bihi jërëjëf Oustaz Khadim docteur alxames 19 safar 1900 wala 1439 ci la màggalu ren gi am koy mooy màggalu 9 novembre 2017 dëgg la léegi màggalu ren gi noo ko gisee. màggal gi day gis nañu ne ni yàlla baaxoo def ak nitam ñi nga xam ne liggéeyal nañ ko ba fay jot mu war leen a fay ci waxtu wenn wu nekk rek lam leen fayan di gën di dolliku xiiwalu seenub liggéey itam di gën di wàcc ci xeet wi loolu feeñaat na ci muy at mu jot rek dañuy gis ne dafa yokku rawatina nag liñ ci gën a ràññeeku muy présence su wala teewaayu këri diine yi ak mbootaayu islaam yi ci biir réew mi ak ji bitim réew at mu nekk rek gis nañ ne dafay dolleeku ñu gën koy jox yitte te loolu nag jàpp naa ne dara ëpp ko solo ci ndaje yu mel noonu muy ndax day wane di màndargaal booloog jullit yi ak seenu bennoo ak wane ne fu ci waay xewle fu nekk ñëpp a war a ànd ak ña maanaam war a taxawu xew ànd ak ñoom dund ak dundal bis booba loolu muy lu am solo loo xam ne feeñ na ci màggal gi muy lu yéeme waaye itam comme niñ ko baaxoo njàngale yi nga xam ne tey bu màggal gi ñëwee danañ delluwaat ci njàngaleem lislaam alxuraan ak sunna ak njàngaleem ki nga xam ne tey moo woote bis bi muy seexul xadiim te nga xam ne moom itam dara taxu ko woon a jóg lu dul ni mu ko waxee rek muy dund ak dundal sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne itam kuréel bi nga xam ne moo saytu loolu li mu ci def ci ay waxtaan yu jiitu màggal gi ak ci biir màggal gi loola it joxaat na ko beneen dimension boo xam ne bu kawe parce que ci niveau bu kawe lañ ko jox te thème yi nga xam ne yu jëlit yu diine ak jamono soxla la ñi ñu ko dénk nit fa tabarakallahu jottali nañ ko ci anam gu rafet muy loo xam ne daal gis nañu ne war nañ cee mën a jariñu ci suñu wàllu diine war cee mën a jariñu ci suñu wàllu àdduna
su fekkee ne topp nañ ko. loolu am na solo docteur Khadim mais ren yàlla dogal na màggal gi bokk na ci màggal yi nga xam ne dañ koo laytaaye benn colloque. waaw du màggal yëpp lañ koy def. waaw mais ren bokk na ci màggal yi nga xam ne ab colloque moo ko laytaaye léegi colloque bi lu mën a dolli ci màggal gi. xam nga colloque bi waxtu wenn wu nekk rek mooy li ñu doon wax li muy war a mën a dolli ci màggal gi mooy xam nga bisu màggal gi ci boppam dafay xaw a xat ba nga xam ne ak gan ñi lu ci baree bari ñi nga xam ne ñooy saytu màggal gi duñ ko tal loolu nag moo waral ñu wax ne te màggal yooyu seen worom dañoo wax ne nañ koy dundal ci jàngale farata ak sunna borom màggal gi loolu wax xale yu sugur oo bi fardin wa sunnan la wax inda uma wa inda daaratil minan donc cant gi dafa wax ne ci farata def lu yàlla farataal ak wax lu yàlla farataal ak def lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ak wax ko nit ñi ci loolu dong laa bëgg ñu sant cant gi ñu yam ci kon nag loolu ci boppam dafay jaadu kon ñu fexe ba profiter ci occasion bu mel noonu man cee dajale ñi nga xam ne tey ñoo war a wuy si woote bi ci ay borom yi xam-xam ñu sotti li ñu yor ci xam-xam ci lu jëm ci loolu waaye mën a fexe it ba julliti réew mi ak julliti àdduna man cee profiter ci ñu waxtaane li nga xam ne tey jamono daf koo laaj loolu moo waral ñu at mu jot léegi dañ koy laltaaye benn forum wala benn colloque ren nag xëy na particularité bi ci am mooy colloque ak forum biñ ko daan laltaaye dañ ko daan defee fii ci Dakar ren nag dañ koo defee ci Touba mu sës rëkk ci màggal gi ba nga xam ne tey ñi ko doon def yemuñu ci def colloque bi waaye dañoo wëlbati ko ànd ak nag waa màggal gi dund màggal gi ba mu jeex ndax colloque yi ñu daan def dañ ko daan def une semaine wala 2 semaines avant nga xam ne seenu jot du leen mën a may ñu mën a toog fekkee màggal gi colloque bi la ñuy def ca Dakar mais am na ci ñoo xam ne sax duñ ñëw Touba ba xam fi ñuy màggale ak màggal gi ban dimension la yor ren nag defe gi ñu ko defee Touba ak mu sës rek ci màggal gi permettre na li ëppan ci ñi jóge bitim réew ñëpp dañoo toog ànd ak yéen dund màggal gi ci jataay yi diine yi nga xam ne moom lañ doon defaat ci biir màggal gi muy jataay bi ñu def ci yoor bi ak bi ñu def ci guddi gi yooyu yëpp ñu ànd dund ko muy loo xam ne tey lu yees la lu ci am loolu am na solo Oustaz Mouhamed Lamine màggali woon nga waaw du ren nga njëkk a màggali aussi déedéet léegi màggalu ren gi lu mu dolli ci màggali paase bon màggalu ren gi imaam def na si màggal yi gën a am solo ci ummal islamiye ci la bokk parce que màggal chaque année man su ma koy jàng damay jéem a xool kayfiye bi ak kàmm bi mooy qualité bi ak quantité bi donc fi ñu toll def naa liggéeyu intellectuels yi ñoom docteur Khadim seen liggéey fi muy gën di te aju toujours mooy jéem a génne nawaya bi mooy kayfa bi kayfiye bi gën ko jox qualité quantité bi moom werante wuñ ko parce que réew mi yëpp ay màggali donc léegi nag pour fexe message bi dëgg-dëgg jàll mu yegg ci maximum possible loolu mooy quantité bi donc màggal gi defe naa ren ci côté boobu ci lay dox mais pour man bi ci gën a am solo ñu marqué ko ci ummal islamiya nga xam ne mënuñu wax ne Sénégal rek lañ ko defee mais ummal islamiya yëpp lañ ko defal mooy délégation bi jógee Birmanie donc boobu point la boo xam ne bu extraordinaire la dëgg la waaw man bi ma gisee ñuy teral ki jógee Birmanie vraiment yëg naa loo xam ne sax mënuma ko expliquer dama naa ren moo ak acte bi ëpp solo mooy li ñu teral waa Birmanie donc dama ne délégation boobu jaroon na sax ñu jox leen milliards ñu ñëw assister ko parce que loolu dafa am message politique bu ci nekk message la buy wane aussi ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul frontières yi tënku ko woon couleur yi tënku ko woon nit ku universel la te uxuwal islamiya loolu mooy lubbul muridiya loolu am na solo Mouhamed Lamine Oustaz docteur Khadim document bi ma tiim dañ ciy tënk benn discours boo xam ne xalif général des mourides moom moo ko def dafa mel ne at yu mujj yëpp lu mel nii day am xëy na sax daana am naka jëkk xalifa bi daana yëkkati kàddoom wax ak ñi mu war a waxal waaye niñ koy formaliser léegi nii nga xam ne dañ koy structurer xaaj ñi màggal gi concerné ay groupe bu nañ wax ak ñoom bi mu commencé yàggut léegi loolu lu bees loolu noo ko gisi waaw xam nga jamono moom toujours mooy li may wax rek dafay dox naka jëkk xalifa bi mos saa ñëw tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Fadil boo delloo ci biir archives yi da nga sekk ne discours yi mësta dañ di am
li ci soppiku rek te fës dëgg-dëgg mooy moyen de communication yi. parce que boo delloo ci discours xalifa yi da ngay gis ne même noonu ñu daan waxee. waaw ak ñett yi. muy Cheikh Ahmadou Fadal ak yooyu yëpp noonu lañ ko daan defee. seulement nag ni ñu koy vulgariser. bind ko ci ñetti langue yi. tasaare ko ba nit ñi jot ci loola léegi moyen de communication yi am moo ko maye. dëgg la nag am na ci lu ci yokku. loo xam ne jamono. comme jamono ku ñëw kenn ku nekk la sa jamono laaj. sa ndabul jamono da ngay fexe ba feesal ko. loolu mooy évolution bi ci dolleeku. muy loo xam ne tey ab jéego bu am solo la. boo xam ne tey wax dëgg yàlla ni nga ko waxee ràññee nañ ko ci. loolu am na solo docteur Khadim bi ma xoolee texte bi ma jeexalee nuyoo bi. ak nuyoo bu rafet boo xam ne da koo nuyu ñi teew ñëpp kenn ku ne ñu jox la sa cër wàccale sa wàccuwaay kàddu gi gis naa ne jëm na ci ñeenti groupe waaw lu mu néew groupe bu njëkk bi mooy wax na ak ki président yónni woon. waaw wax na ak moom. wax na ak jullit ñi. waaw wax na ak politiciens yi. waaw wax na ak ndaw ñi. dëgg la bi mu waxee ndaw ñi mu pare mu wax ak murid yi. dëgg la bi mu paree mu wax leen nag Touba lan lay représenté ci mouridisme. ak lan mooy ci rôle murid donc discours bu matale la. loolu moo tax ma jàpp ne. il faut ñu dellu gannaaw xool. benn par benn. léegi ni mu waxee yow déglu woon nga waxut. déglu naa ko léegi ni mu waxee ak ministre bi dal na sa xel. waaw. rafetlu nga ko waaw rafetlu naa ko bismillah loo ci gën a marqué. waaw xam nga ministre bi ci boppam moom d'abord. maanaam gannaaw boo xam ne sant na kilifaam. président de la république ci taxawaay bi nga xam ne moom la am ci màggal gi. ci lépp loo xam ne sàkk woon nañ ko ci moom. ak ñi aju ci biir gouvernement bi yëpp ñu wax ne def nañ ci seen kéemtalaay kattan. boo wax dëgg yàlla seen xol sedd na ci guy. beral ministre bi ñoom cantuk boppam moom mi nga xam ne moo doon coordonné action yooyu yëpp. wëlbatiku na it yóbbante ko ak cant ci président de la république. ci liggéey yi nga xam ne def na ko ci biir Touba. ak ci foyer religieux yi nekk ci biir réew mi yëpp. ak yéene yi nga xam ne am na ko ci defal ko maanaam li nga xam ne mooy l'islam ak këri diine yi ci biir réew mi. ak defal ko réew mi ci boppam. ñaanal ko yàlla it yàlla may ko kattan ak man-man. ba loolu di yéeneem. sunu borom subhaanahu mottali ko. loolu moom laa déggee ca loolu. loolu am na solo Mouhamed Lamine. boole kaddu gi nga xam ne moom la xalif bi jubale ci ministre bi. ministre de l'intérieur. di ko wan ne ko ñu ngi lay gërëm ci taxawaay bi nga am ci Touba. daf caa teg ne ak këru diine yëpp yow loolu noo ko gis. waaw mais loolu xam nga en général imam daanaka këru diine yi. terme la boo xam ne dañ ko tàmm. mais daanaka boo koy xool wax la nii rek. mais kër diine jëpp benn famille la. benn kër la. benn kër la daanaka mën nañu wax ne léegi loolu xëy na àddinaa ko indi politique. mais ñun ñëpp ci famille këru diine lañ bokk. léegi boo defalee l'islam rek defal nga lépp. rawatina nag li nga xam ne fa la mbooloo mi jëm. seen intérêt ci ndox ci courant. kooku Sénégal nga ko defal. waaye defal nga këru diine yi loolu wax la boo xam ne dañ koy wax. mais boo defalee fenn rek. l'islam nga defal. parce que bu dul dara sax sénégalais nga defal. donc lu am solo la. mais imam li ci ëpp solo aussi. gis nga ministre bii nga xam ne moo fa teew. ministre bu am solo la. parce que très sincèrement politique am na. mais boo ko dégloo tamit di nga am yaakaar ci moom. man dama gis ne daal am na beneen dayoo boo. astaghfirullah al azim waaw man daal dama am ci moom confiance. confiance boo xam ne damay ñaan yàlla. yàlla na ko yàlla gën a dëgër. dama gis daal dafay non man sénégalais c'est-à-dire que sénégalais la man daal bu ma ko déggee muy wax. damay sentir ne kii daal ku sérieux la daal wax dëgg yàlla. yàlla na ko yàlla jàppale yéen bi ñu teg ci kawam yàlla woyofal ko. jërëjëf docteur ñaareelu kàddu gi bi mu jógee mi ngi ko jëmale directement ci jullit ñëpp. wax ak ñoom wane ne war nañoo sàmm seen bennoo. ba indi ci aaya bi nga xam ne moo ñëw surtout Anfal wa'tasimu bi hablillahi jami'an mais am na fii benn kaddu bu ma marqué. te mooy moytu yëkkati kaddu wala jëf-jëf joo xam ne day xajamal bennoo gi yow noo déggee wax gi. waaw xam nga loolu
kaddu gi mu yëkkati jëme ci jullit yi lu am solo la am na lu mu leen moytandikuloo tàmbale ko ci boppam ak njabootu boppam am lu mu sàkku ci ñoom ci loo xam ne daana fi am mag ñi daan ko doxal te mu saafara woon lu baree bari te ñu war koo delloo si waat lu njëkk li mooy ni mu koy waxee maanaam aaya bi moo wax loolu aaya bi la firi sunu borom subhanahu moo digle bi mu diglee ne nañu ànd booloo nekk benn moytandiku lépp lu leen di teqalee ak képp ku leen di teqalee moytandikoo teqale ko ci xol yi wala ci xalaat yi wala ci gis-gis yi dafa teg ne moytandikoo na xëccoo boo xam ne tey daf leen di néewal doole yëkkandiku benn jëf wala benn wax joo xam ne dafa leen di néewal doole moo xam ci kàddu la wala ci wàllu jëf la loolu wala tanaasaw fa tafshalu wa tasabrihukum parce que loolu dafa bokk ci facteurs yi nga xam ne da leen di néewal doole di leen delt loolu gannaaw kooku moytandiku loola ko waaye nag moo yëkkati nag wax ne nag am na lu sunu mag ñi baax ñi daan def mooy lépp lu ñu séenaa mu dëgmal diine ji wala askan wi ci loo xam ne ragal nañ ni bu accès dana fi yàq-yàq goo xam ne kenn du ko mën a defar daawuñu xaar ba mu accès dañu daan jóg gàttandiku ko ni ñu ko daan gàttandoo nag mooy dañu daan jóg toog waxtaan loolu gis nañu ko menn mag jóg sol aw dàllam wala mu war aw fasam wala mu dugg saxaar wala oto dem fekki mag te jóg moom ci néeg ñu waxtaan bu aajee ñu yaatal ko ba demaat ci yeneen mag ba ñoom ñi mu concerné ñëpp ñu toog benn jataay waxtaane ko tëral ca lañ ca war a doxal nee na loolu lu daan am la effectivement xam lañ ko jàng nañ ko ci histoire et Serigne Maodo Touré mi ngi may nettali ci marché bi mu defalan Serigne Cheikh ne ma Serigne Abdoul Aziz bi mu ciy dem ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma da ko ne nga xam ne Serigne Abdoul Aziz nijaayam di kilifaam moo nekk référence am da ko ne garab yi jagsaaw yii de bu ñu aman aw làmmiñ ñoo may témoigner ci lii may wax ndax amu fi genn garab goo xam ne tooguma fi ak moom Serigne Cheikh est-ce que te waxtaanewuñu lenn lu jëm ci lu soxal askan wi ak diine ji noonee lañ ko daan defantee di déplacé wu di seetante di waxtaan ci wàllu diine ji ak ci wàllu askan wi ngir xam ne tey responsabilité bi ñu yor ci biir réew mi kenn yoru ko loolu moom la sëriñ bi wax ne loolee war nañ koo dekkalaat ndax nee na wàccuwaay la woon boo xam ne taxan na non seulement am nañ cër ak wàccuwaay ci julliti biir réew mi waaye sax nee na même bitim réew sax ci mbootaayu islam yu mag yi demee nii rabitatu alamil islami yi xamal nañ ne am na ay jëmmi jamono joo xam ne Cheikh Alaaji Abdoul Aziz Dabakh Cheikh Alaaji Ibrahima Niass Serigne Cheikh Gaynde Fatma ay membre lañ wan yoo xam ne maanaam 6 mois yu nekk danañ déplacé wu dem teewee ay réunion yu ñu fa daan def lépp loo xam ne lu ñuy yëkkati loo xam ne lu jëm ci lislaam la wala ci jullit yi ñu fekk fañ koy waxe bokk ca ña cay joxe ay xalaat ak i gis-gis loola daana am gis nañu ne seen cër yooyee bokk na ci liñ mën a xam seen cër yooyee ñu aman ñoom ñett ñooñu ñi leen fi représenté ba léegi vide moo fa am kenn ku leen remplacé amutoon te pourtant Malick Faysal loolu la xalaatan gis ne Sénégal dafa am ay réalité ñi nga xam ne li ëpp ci jullit yi ñoo leen représenté yore seen kaddu fa ñuy nasale mbirum jullit yi te ay réew di ko def ñooñu war nañ faa teew am fa kaddu am fa cër kon loolu lay junjune loolee nag la leen ko mayan mooy ci seen bopp dañoo réglé woon problème mu réew mi ba noppi fexe ba daje yi ñu war a am ci biir réew mi pour régler seen problème mu askan ak seen problème mu pénc ñu doon ko def loolu moo waral nag ñu aman wàccuwaay foofu aman ko ci pitim réew loola bokk na ci li mu wootewaat pour ñu dekkalaat ko ndax nee na kat yii xew tey ci biir pénc mi xew ci biir diine ji ci loo xam ne wax dëgg yàlla lu ñëpp war a taxaw pour saafara ko la booba daawut am nee na yu bare bari yooyu xew léegi tey ci biir diine ji ak ci biir réew mi bañ daan def loolu daawut am kon nag war nañoo dellu si waat loolu ngir mu bañ a am yaakaar naa loolu am na solo docteur am na solo trop ndax dëgg la màggal gi moom wax dëgg yàlla mi ngi joué rôle bu rëy ci dellu ci loola waaw wax dëgg yàlla mi ngi joué waaye ba léegi dafa yemagum rek daanaka ci cadre masla bi waaw la yemagum ndax dana rafet lool Touba xewle këru diine yëpp teew fa Tiwaawan xewle këru diine cene ba loolu rafet na mais est-ce que
ni ñu ko war a exploiter réellement. c'est-à-dire li loolu war a jur bi nga am. comme ni nga ko waxee. est-ce que ñoom ñi ngi bàyyi xel li dëkk bii nga xam ne. ñoom kenn ëpp leen ci responsabilité. dëkk bi nga xam ne kenn ëpp leen est-ce que ñi ngi bàyyi xel li fiy dox di ko nemmeeku luñ ca war a toog waxtaan loolu moom defe naa àgguñ ci. waaw léegi ban stratégie nga jàpp ne moo ñu mën a yóbbu ci loolu parce que yàgg nañoo wax nekk benn jullit yi mais. li ñu avancé bëreegul de docteur. waaw xam nga léegi le fait que tey am nañ jéego bu àgg fii tey. lu mel ni màggal Touba jotee nga xam ne événement la boo xam ne xëy na moment bi muy amee benn la ci réew mi. dana permettre julliti Sénégal yëpp ni ko oustaz Dramé waxee. et ñu teew fa. loolu nag dafa nekk loo xam ne kenn ku ne da nga caa am. da nga caa wut a xeeb sa bopp. le fait que rek occasion la boo xam ne réunir na. mboolem ñi ngànk diine ji biir réew mi moo xam ci foyer religieux muy confrérie wala organisation islamique yi. ñu nekk ci benn barab boo xam ne dañ fa teg ñaari fan. loolu nag occasion la boo xam ne war nañ ko mën a saisir waxtaane lépp loo xam ne lu ñu war a waxtaan la. maanaam ñi ci suuf. bu ñu waxtaanee ba tënk. war nañoo man bu fi jógee ñu ne nag nañu dellu siwaat dem ci kilifa yu mag yi. proposé leen nangama nangam ba xam bañ gàntu ko. mais nag li fekk defagun loolu. gis naa ne jéegu la. ci parce que li ko islam di wax man ra'a minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi dafa nekk yoo xam ne tey yu ñu war a kii muy kenn mbir mel mu nekk kenn waru caa xeeb sa bopp. dëgg la muy loolu. ndaka jekki noonu la daan demee. dëgg la nan la daan demee mooy kenn mooy jël xalaat bi. ne waaye lii kat war nañ koo mën a yokk ba bu ñu fa dajee tey. comme at mel ne mu nekk mën nañoo wax ne maanaam rassemblement la boo xam ne tey du bàyyi kenn du bàyyi fenn. nan lañ ko war a mën a exploiter. Cheikh Ahmad Dame génne xalaat. kaneen génne xalaat. ñu tënk. ñu ne lii kat ngir mu mën a àgg fokk ñu àggale ko ci kilifa yu mag yi. ñu ne nañ bàyyi bu màggal gi jàllee. ñu ñëw gisee ak kilifa yi wala bu gàmb gi jàllee wala bu benn événement jàllee. ñu leen kat lii kat gis nañ ne am na njariñ lool. waaye pour njariñ li nag ñu mën koo jariñoo. fokk buñ ci dolli wan nangam ak nangam proposé leen loolu. buñ leen wuyuwul ca biir loola nag ñu doog a mën a wax. dëgg la waaye li fekk defagul loolu. ñun ñi ci suuf ñun itam. loolu moom loolu am solo la. loolu responsabilité bu rëy a rëy la boo xam ne fokk am ñu ko taxawee. waaw loolu dëgg la Mouhamed Lamine. bala ñuy jeexal tomb bi. waaw góor gi dafa wax ne bi mu waxee. tawxid kalimatina wa taqwiyat alaqat al uxuwa baynana dafa wax maa tajannubi kulli ma yusabbibu al xala. dëgg la loolu damay wax toujours sénégalais yi boo généraliser rek ñëpp d'accord. waaw kaddu gi ñëpp a ko rafetlu. waaw mais soo ko détaillé woon mën nga ci am jafe-jafe. waaw léegi est-ce que am nga misaal ci loolu. am nga misaal ci li ñu war a moytu lu yàq diggante. li ma ci am comme misaal ñemewuma koo tudd fii. waaw mais misaal yi moom. ñun ñëpp gis nañu ko. yow xam nga fi ay kaddu yoo xam ne jib na. docteur Khadim xam na ko. yoo xam ne bu ngeen doxul woon ci suuf gaaw. musiba am. kaddu yooyu rek la ñuy moytu. parce que damay wax toujours ne tey li fi représenté l'islam. mooy ñi nga xam ne comprendre nañ liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba. ak ñi mel ni moom bu ma waxee Cheikh Ahmadou Bamba mooy époque boobu rek symbole waaw mooy dafa jóg ne dafay def tajdid tajdid boobu noonu dafa war a am continuité bam ñaan boroomam zurriyatan tujaddidu loolu dama ne rawdu rayaax yi nag ñu mel ni ñoom ñëpp ci mission boobu la ñuy dox xam nga fi ñu toll mbooloo moo gis ci àddina dafay am ay fanatique am ay extrémistes ñoo xam ne toujours lu garaaw lu man la ananiya xeebaate loolu ci organisation nit ñëpp la nekk ñooñu paroles yi ñuy yëkkati ñaare boo ci attee mbooloo mi wala buñ ko xambee mën naa jur musiba moo tax tey damay wax toujours ne mbooloo mu ne uqalaa yi ñoom ñoo war a yor kaddu gi te ñoom seen kaddu moo war di fés bu ñu ko gisee tey ci màggal gi docteur Khadim wax na ko boo ñëwee tey nga gis xarakal islamiye ci Sénégal nga gis waa Rawdu Rayaahin mais mënoo leen xàmmee ñoo bokk ndey bokk baay dégg nga ñoo bokk lu ñuy wax ñoo bokk lu ñuy def ku ci gis sa morom bëgg koo wan na léegi image boobu noonu bu ñu fexee ba mu tas ci réew mi est-ce que nit mën na taxawati di jéem a tàqale naan sufiyanke yeeg
ñu dul sufiyankee ñi nekk ci tarixa ak ñi nekkul ci tarixa mënul nekk donc loolu la léegi nag ci mbooloo moo gis imam Dame kaddu yi nga xam ne xam-xamewul dañ koy dégg fu nekk kaddu yi nga xamante ni fanatisme moo ko jur dañ koy dégg fu nekk kaddu yi nga xam ne noonu l'islam mën na la exploiter jëfandikoo la nga indi musiba ci xeet wi defe naa sëriñ bi kaddu yu mel noonu lay wax pour ñu gas ko suuf kaddu yoo xam ne sax ki ko def fanatigul dafay lijjanti waaw mooy ñu wax gëmu ci dara mooy ñu ñuy exploiter mooy ñu ñuy exploiter mais da nga wax sànq léegi mais man jàpp naa ne lii xew Touba këru diine yëpp dajee fa ak association islamique yi war nañ teg beneen pas quand même effectivement xam nga tey waaw léegi te actuellement problème mu weer xam nga day ñëw di ñëwaat at mu jot dégg nga sax président ni mu ci waxee ci julli gi weesu problème boobu mënoon nañ ko régler Touba mënoon nañ ko discuter wala ñu jël benn année ñu def ko léegi ñu régler problème mu weer mu jeex benn yoon parce que ñëppay ñëw te ku ñëw da ngaa gis ne da ngaa am àq ci yëf yi te bu ñuy li ëpp solo li ñu fay régler nag mooy problème mu jullit yi d'accord donc yu mel noonu buñ ko jëlee day am solo loolu am na solo docteur Khadim kaddu gi bi muy jibaatee itam mi ngay jëblu ci ñiy politique ci réew mi dafa mel ni li gën a fës ci kaddu gi mooy xamal leen ne mbirum pal ci yàlla la aju yàlla mooy fale kon nag li fi des mooy ngeen rafetal ni ngeen di wute pal gi ok su ngeen ko ñàkkee ngeen delluwaat waajaatal ko te bañ a def lu yàq li taxoon ki falu ñu fal ko dafa mel ni loolu mën na moo tënk wax dëgg la léegi looy dolli ci xam nga wax ji foofu point boobu dafa am solo te làmb lu bëree bëree bëri parce que dafa leen a wax ne képp koo xam ne dangaa jóg di laaj am réew wala nga jiite am réew dangaa wax ne sa yéene mooy taxawu askan wi ak womal réew mi jëmee ko ci kanam taxawu askan wi nag la ca jiitu mooy la ngay wut kon nguur ñu yaakaar ci ne boo ci jotee li tax nga di ko laaj da nga ko def mooy da ngay rafetal wutin wa d'abord waaye lépp loo xam ne wutin wi ñaawal nga ko boo ko amee it amin wa du rafet boo ko téyee téyin wa du mën a rafet kon loolu la leen njëkk a wax ngeen rafetal ni ngeen di wute li ngeen di wut dëgg la xam ne yàlla mooy joxe mooy xañee loolu muy loo xam ne lu am solo ci nan lañu war a xoolaate suñu politique mu waxaat ci biir même point boobu ne ku wax ne dangaa war a taxawu aw askan su fekkee ne tey dangaa yàq jikko ya teqalee nit ki ak i bokkam teqalee nit ki ak i xaritam teqalee nit ki ak i dëkkandoom sa mbokkum laqarab moo xam ne bokku leen benn camp politique nga pare waxtu wu nekk ci xeex ko ci baatin xeex ko ci zahir def ko ennemi boo xam ne tey maanaa tey lu ne rek pare nga pour def ko loolu ku wax ne maanaa dangaa bëgg a taxawu aw askan wala dangaa taxawu nit ki ba noppi def ci moom lii teqale ko ak ay bokkam loolu kon yàqal nga ko loo xam ne mënatoo koo defar ndax yàqal nga ko àddina ak alaaxiram kon mu mel ni foofu ci ni ñuy politiquer la njëkk a wax ñu xoolaat ko bu baax a baax xam ne nag defar gi daal li nga bëgg a defar mooy waroo koo tàmbalee ak yàq waaw mënoo yàq nit ki ba noppi yàq ay jikkoom yàq ay comportement am yàq aw melokaanam ba noppi leneen la nga koy joxaat bu ñëwee du fa fekk ak defaru loolu muy point boo xam ne tey insisté na ci wane na it ñuy rafetal wutin wi comme ni nga ko waxee ndax comme yàlla moom mooy fal ki war a falu bu koy fali sabab bi la ñuy def rek sabab bi rek la ñuy def comme sabab bi la ñuy def nag nee na kon nañ rafetal sabab bi te mooy wutin bi dëgg la waaw loolu am solo docteur ndax xam nga fii ci réew mi moom daanaka ni ñuy opposé wala bu la neexee nga ne mbirum politique waaw kenn xamul nu mu tëddee parce que dafa mel ni lu permanent la dëgg la te loolu daanaka ci Sénégal rek la am mooy fii campagne électorale bu permanente dëgg la nga xam ne toujours moo xam ñi nekk ci pouvoir bi la moo xam ñi ñu opposé toujours ñi ngi ci campagne électorale dëgg la au contraire ci l'islam ñun histoire suñu la ñu jàng gum ci diine yi opposition amoon na ci l'islam bi dëgg la Imam Ali ku ñu mas a fal day jàpp ne moom moo la gën a yelloo nag xalifa dëgg la heure bi falu jotee mais bu ñu la xasee fal day ñëw ne léegi man ci soldat yi laa bokk day nangu day daal di dellu si wax nga wax ko fi nga bëgg mu taxaw la ba fal jotaat dëgg la loolu laa jàpp ne moo jaadu loolu moom la ñu war a indi waaw
deuxièmement xam nga am na point bu ci toppaat. waaw muy ci wàllu dialogue bi. waaw ba tey. waaw loolu yëpp day dugg ci même. day dugg ci xam nga léegi. wax na ci biir discours bi ne. yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxawal ay parti politique. wala ay mouvement. ngir womal réew mi jëmee ko ci kanam ak taxawu askan wi. jëne leen ci jafe-jafe yi ñuy dund. loolu su fekkee dëgg la ci yéen. te dara raxu ko. yéen ñooñu kon yéen a bokk yéene yéen a bokk war ngeen a mën a toog waxtaan. dëgg la. war ngeen a mën a toog waxtaan ci anam gi ngeen di ba àgg ci loolu. loolu yoon na maanaam. su fekkee léegi nag mu indiwaat comme réew mi li ci ëpp ay jullit lañ. wala ay ñu gëm lañu. ñi ci du ay jullit gëm nañ yàlla. mu delloo leen ci maanaam njàngaleem alxuraan digganteem ak adversaire. parce que adversité bi amoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Makka. ak noonoo gi ñu ko ëmbaleen ak caay-caay gi nga xam ne maanaam lal nañ ko pour def ko bu ñu toll amul. kenn mënu ko comparer. ak baneen. mais teewut yàlla daf ko wax ne ko na nga leen invité. ci ngeen toog waxtaane li nga xam ne. yéen a ko bokk te kenn ëpp lew ci moromam. qul yaa ahlal kitaab. taalaw ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum. daf ko wax ne ko ngeen te bu ngeen demee ba di ko def. da ngeen ko def débat bu civilisé. wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billatii hiya ahsan. waaye mu demit ba wax ko lu am solo. ne ko naka noonu ñooñu nga xam ne tey. say adversaire lañ. ñu la ëmbal noonoo gune def la lu bon lu ne buñ demee ba jëmmi bis ñu tàllal la loxo. tàllal la loxo ne la kaay nag nu waxtaan ngir indi jàmm suñu diggante. ñu def cessez-le-feu. waaw ngir indi jàmm suñu diggante. bu leen ko gàntul. wa in jana'u li silmi fajnah laha. wa tawakkal ala Allah. buñ demee ba tàllal la loxo ne la kaay nu waxtaan ci lu mën a indi jàmm seen diggante. bu leen ko bañal. waaye na nga leen ko nangul. te laneen la nga xam ne mooy résultat ba la cay topp moom bàyyee ko ak yàlla. loolu am solo la. bu dellu waxaat loolu. laa na leen ne ko men wa in yuridu an yaxda'uka fa inna asbaka Allah. même su fekkee ne sax ñoom. wor lañ ëmb nañ ne dañ laa bëgg a wor. dañ lay piéger. maa lay garanti. nee na ko man yàlla maay jaar sa diggante ak ñoom. loolu am solo la. ñoom ñi nga xam ne tey ñoo lal ak naafiq ak caay-caay. ñoom laa koy jëflanteel waaye danaa fexe ba lor ji du agsi ci. loolu am solo la loolu am na solo la. imagine loolu. loolu am na léegi solo la nag sëriñ daam. njàngale moomu yooyu yëpp tey. bu fekkee ne mooy njàngaleem lislaam. te diine islaam nekk diine joo xam ne. ñëwul rek. pour lijjanti suñu wàllu ëllëg. fàtte suñu wàllu tey. mais dafa nekk diine joo xam ne rabbana atina fii dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan. diine joo xam ne wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira. waaye wala tansa nasibaka mina dunya. dafa bëgg jullit bi. dafay diine joo xam ne dafay lijjanti mbirum nekkin wi fii ci kaw suuf. ak ni ñuy defaree sunu pénc ba man fee nekk. ni ñuy defaree sunu garab bi pénc ak sunu baari pénc ba man fee nekk. man fee dund ci jàmm ak salaam loolu la njëkk a lijjanti. teg ca na ñuy def ba fag bu luy defar suñu ëllëg. kon diine ju mel noonu bu indee enseignement bu mel ni bii. digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak jullit yi ci seen diggante ak seen i adversaire dafa nekk loo xam ne tey dañ koo war a doxal. ci suñu wàllu diine. doxal ko ci suñu wàllu adduna. suñu diggante ak ñi nga xam ne am nañ ay xalaat yu ñu wuute. loolu moo waral Cheikh Sidi Mokhtar bi mu njëkkee ñëw. problème bi ngeen njëkk a wax la wax. dafa wax ne li ko gën a jege muy problème mu jullit yi muy réeroo gi ñuy réeroo ak wuute gi ak facteurs yi leen mën a teqali ko. te affaire weer yi bokk ci. loola la njëkk a wax. yëkkati kàddoom. ba yàlla defal ko ci lim ko ci defal. ba nga xam ne tey këri diine yi nga xam ne ñooy mën nañu wax ne 80% ci julliti Sénégal moom. ci këri diine yi boobu problème kii nañ ko. une minorité bi seen diggante ak minorité bi kon la lijjantilee mën naa lijjanti lii. dëgg la kon bu wëlbatikoo. woowaat ñeneen digal ñeneen ñi ci des itam. ci nag ñoo bokk réew mi ñoo bokk penc mi. kon loolu bu dee dëgg ci ñoom ki jël nit ki war naa jël initiative. pour woo ñi nga xam ne ay adversaire am ñu toog waxtaan ngir mën a déggoo. waaye ki ñu woo itam. war naa def li alxuraan santaane wuyu woote bi. te rafet njortu.
loolu suñ ko defee suñu borom subhanahu mën na leen a mën na muy njàngale mu am solo moo xam ne wax dëgg yàlla am na solo Mouhamed Lamine dafa mel ni xalifa bi ni mu gisee politique ci Sénégal yéene bi mu amoon ëpp na loolu dafa mel ni loolu dëgg la léegi yow est-ce que yaa ngi moom bokk loolu est-ce que politique bi jar naa defaraat waaw man de imam Dame xam nga texte bi dafa am solo texte bi boo koy xool xam ne li xew ci réew mi moom ñu ngi koy bàyyi xel te problème bi ñu gën a am actuellement mooy wàllu politique li mu indi ci réew mi ci ay tàqalikoo ci noonoo ci bañante dafa bari bon xam naa ne discours bi ci kaw la mais am na yeneen tànk yoo xam ne dañ koy dox di ko régler ci suuf parce que xam nga ñun suñu politiciens yi damay wax ne ñu si bëri ay Moustapha Mouhamad Muntaka Murtada Abdissalaam ñooñu lañ tudd mais ba léegi seen tur yooyu rek bu ñu jàngoon sens bi rek dina leen jox politique bu baax ay sëñ Xaadim jàng suñu politiciens yi jànguñu ko très sincèrement tey boo doon xool politique kat ci ñoom dëgg-dëgg jëlal la alxuraan fatiha jàngal la ko njàng mu wér loolu problème la duñ jàng alxuraan c'est-à-dire que ci politique dafa jot sëkk ñu wàcc tuuti di inspiré wu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais du ma dégg benn yoon kenn ci ñoom di wax lu sérieux ci politique sax jël repère ci yonent jël référence ci yonent loolu lu dangereux la attention waaw est-ce que ku def loolu dañ la bàyyi nga falu mais li sëñ bi wax nag nañ ko bàyyi xel yàlla mooy fale waaw loolu dëgg qul illahumma malikal mulk xam nga ba léegi problème mu ngëm la ñu nekk c'est-à-dire que su fekkee ne sëriñ bi message bi mu leen di jox mu ngi koy tibbee ci alquranul karim ñoom ñu am problème ak gëm ko gëm ne lii système de vie la ba léegi y a problème kenn ku ci nekk nga am kilifa diine goo dem jaayante ak moom waaw jaayante ak moom waaw murid bi di tijaan bi di xaadir bi di kenn ku nekk dem nga jaayante ak moom waaw ci lépp loo xam ne lu aju ci sama wàllu àdduna ak sama wàllu àllaaxira yow laa ci dénk sama bopp waaw léegi nag kooku bu dee dëgg ci yow nga ne ab jullit nga waaw ki nga jaayanteel waxu la waxi baayam waxu la waxi maamam yàlla mi yàlla la wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu soo ko mënta wuyu mënoo ko dégg loolu docteur Khadim wax na dëgg imam xam nga tey damay wax rek toujours ne xoolal nee nañu Abdoulaye Wade ab murid la Macky Sall ab murid la Souleymane Ndéné ab murid la keneen ak keneen classe politique bi boo ci xooloon ñi ciy murid kenn xamul nu mu toll ñooñu rek bu ñu jëloon seenu nekku taalibe rek waxtaanee ko rek réew mi jàkk dégg nga ñoom ñëpp bu fekkoon nangu nañoo dégg ndigalu sëñ bi parce que nag Sénégal aussi suñu politiciens yi li ñuy doyee sëñ bi mooy tàllal sëñ bi ëf ci mais orientation yu sérieux parce que ki ci gannaaw sëñ bi lañ soxla mbooloo mi waaw loolu nag ñàkk sérieux la parce que sëriñ aussi du tàllal loxo mu ñaanal la sëriñ da lay orienté di la wax lii la yàlla wax lii la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam loolu am na solo oustaz thème bi bu jaro tomb bi li mu soxla ci waxtaan gën naa yaatu émission bi mais liñ mën nañoo doy loolu liñ ci waxagum ba léegi gannaaw loolu kàddu gi dafa jëm ci murit yi bi mu jëmee ci murit yi man li ma déggee wax ji mooy wax murit yi nañu feddliwaat seen takkaay nañ feddliwaat seen takkaay sàmm yoon yi ndax dafa mel ni Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa tobbi sasam ci toolu lislam bi bëgg koo bay te sas wi day continuer ba yowmal xiyaam léegi nag li discours bi wax mooy sas woowu Sëñ Tuubaa dafa bëgg ñu sàmm ko ñu bay ko moom bay mu rafet mais sàmm gàncax gi nag dañ koo soxla ku koy def toujours dëgg la mu wane ne liy wane loolu mooy Sëñ Tuubaa dafa waajaloon ay ndaw waajal ay njabootam pour que sas woowu non seulement dañ ko war a bay mu rafet mais dañ ko war a sàmm dëgg la soxla soosu ba léegi dafay sëñ bi dafa am problématique bu am solo boo xam ne bu mu junju waaw boo xam ne dafa làmb këri diine yu bari xam nga dafa wax ci boo sëñ Bass ci discours olof bi muy wax dafa wax ne Sëriñ Tuubaa sas yu mu tobbil boppam ci diine yi islaam képp ku mu ci tobbilaa aw dooñ muy parti boo war a bay confier la ko daf lay waajal mooy képp ku mu daan confier benn responsabilité ci texte arabe bi aussi mooy daf lay waajal dëgg la mais mbir mi responsable du ndono loo xam ne ndonol kese loo xam ne rek sama bàyyi ko yar wala sama maama ko mooy rek déedéet dafa am ndono loolu dafa am lu ko daan war a jiitu lu koy laltaay loolu bu ndono li agsi borom mën a yor ndono li dëgg la loolu nag mu wax ne sëriñ bi mu wootee wax na ne ñi ko wuy si woon ay bokki boppam la ci kër ndeyam ak ci wër koy juram muy mbusoo bi ak Mbakke ak
ay jàmbur yoo xam ne tey dañoo bàyyi lañ nekkan ak fa ñu nekkan ñëw wuy si ko mais kenn ku ci nekk bi nga ko wuysee laxasaayu ànd ak moom daf laa waajal defal la formation bi war ci yow ndax ku defaruut mënoo defare déedéet mu wax ne kenn koo xam ne daana la confier benn responsabilité lu dul daf laa jàngal ba nga xam li nga war a xam mu yar la ba nga mel ni nga war a mel loolu yi nag la wax ne mooy li nga xam ne moo taxan responsabilité yi mu leen dénk kenn ku ci nekk mësulaa ñëw jubbanti ca dara bi mu demee ba woon la gannaaw it dara yàquwul sa gannaaw ca lañ la dénkan mu wax nag ne loolu nag tey buñ bëggee ndono li continuer loolee ca la ñuy delluwaat dëgg la mooy xam ne yëf yi du ndonol kese waaye dafa am responsabilité la responsabilité la aw sas la aw sas nag dañuy waajal ki ko war a bay jox ko ay jumtukaay yi ci jiitu nag mooy jàngal ko moom xam li mu war a xam waaye yar ko ba mu mel loolu am solo la loolu mu insister ci bu baax a baax waaye insister it na ci kaw kër yooyu tey kenn ku ci nekk tabaar fa kàlla ba nga bàyyee ñëw na bi ko yàlla fayee li mu ko fayee sédd na la cër boo xam ne tey mën ngaa yoon beddiku beru aw sa yoonu bopp dëgg la ndax bu dee mbooloo bu dee barke bu dee daraja am nga ko waaye dañoo xam ne nag liy dooleel yoon wi mooy booloo nekk benn képp koo xam ne yaa yor xiyaada amma bi ñu topp sa gannaaw loolu moo doon force bi nga xam ne tey moo joxoon yoon wi doole loolee wax nañu delluwaat ca sàmm ko bu baax a baax nangoo am kilifa waaye nangoo déglu kilifaam ak topp ay ndigalam loolu muy loo xam ne waaye nag wàcc nag ci ndaw ñi waaw dana ñëw ci ndaw ñi mais léegi foofu dafa am solo ndax loolu du rek lu mouridisme bu jagoo loi historique la dëgg la bépp groupe waaw dëgg boo xam ne dafa am objectif dafa am ay loi yoo xam ne bu ko respecté wul dana am problème dëgg la ko loi yooyu ñaar ñoo ci ëpp solo ñaar ci li ma teewlu ban benn bi mooy centraliser le pouvoir mbooloo day am kilifa dëgg la waaw dëgg la day am kilifa dëgg la te loolu ku ko bàyyiwul xel mën nga indi jafe-jafe ci ñaareel bi mooy décentraliser les intérêts dëgg la c'est-à-dire mbooloo ku ca bokk bu ca njëriñ amee da nga caa war a bokk dëgg la loolu mbooloo bu ko defee kenn ku ne gis sa bopp kese sëriñ bi noonu la def waaw loolu muy kenn ku ci nekk waaw maanaa sédd na la cër boo xam ne tax na nga fàtte fa nga nekkan fàtte la nga nekkan waaw muy kenn ku nekk bi nga ñëwee maanaam responsabilité na sagal na la ci biir sa teraanga yokku jox la ëpp cër sa teraanga yokku na sa barke yokku na waaw léegi nag gannaaw bi loolu lépp ñu xam ne nag lii nag warta tax ñu beddeeku nañu ànd mu wax nag ne li feeg ñoo ngi sàmm lii barke bi fi nekkan ak teraanga bi ak wàccuwaay bi nga xam ne moom lañ aman ci biir jaam yi day sax ndax fi ñu leen féete woon nee na loolu day sax waaye ne waxtu wuñ ko sàgganee ñaari yi moom buñ ci sàgganee nee na yàlla dana rëkki waaw li nga xam ne tey moom la ñu joxan ci sàkk ak barke ak wàccuwaay ci nit ñi amul benn werante loolu boobaa yàlla mooy nekk avocat amul benn werante parce que bi anna allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'ama ala loolu dëgg la amul benn werante ndax l'islam mooy ndeyu kër diine yëpp mooy daara yëpp mooy seen ndey te l'islam bi sax bu ñu respecté bi mu fu mu amee problème rek dafa respecté wul loi loolu am solo waxtu yi xam naa li ci des bariwul waaye tomb bi foog ñu laal ci mooy gannaaw gi dafa yëkkati kàddu yi jëm ci ndaw ñi ndaw ñi bon wax yi bëri na ci waaye daal li am solo mooy ñi nga xam ne ñi ngi toll ci seen dund fi seen doole yaram yokk ko bañ yëg ko te matagut fi seen xel neexee bañ yëg ko te matagut fi seen fit bëree bañ yëg ko fi seen jom ñeenti jumtukaay yi fi mu gën a fese ci doomu aadama étape boobu la tudd ndaw moo tax mu am solo moo tax mu wax ko fii ne yéenay subay xew réew mi c'est-à-dire ñi fi nekk nii ku fi jóge rek ku nekk ndaw tey moo lay remplacer muy délégué de quartier bi muy imam bi muy préfet bi muy xalif général bi muy ku man di doon ci ñi fi toog nii boo bougé rek ku tudd ndaw moo lay remplacer kooku nag ku bëgg a xam suba réew mi ni mu mel foog nga xam ndaw loolu ni mu mel tey loolu moo tax mu jox leen orientation bi mu leen jox nii bu am solo ne leen nañ jàngi waaw waajalal seen bopp nañ jàngi balaa responsabilité yooyu ak te loolu li ci jiitu mooy na ngeen jàngi waaw ba xam li nga xam ne moom ngeen war a xam lépp ci li lijjanti seen mbiri àdduna ak li ci xam-xam buy defar seen àdduna ak xam-xam buy defar seen alaxira dëgg la waaye defar seen i jikko itam dëgg la ba seen loxo set wecc balaa li ci war a tege dëgg la loolu itam tey nu ngoo liggéey dëgg la mu insister itam ci wàllu liggéey
waaw xamal leen ne loolu mooy kii mooy jàng mooy ñi toll ci jàng nañ jàngi waaye ñi toll ci nañ liggéey wax mu indi benn bayitu sëriñ bi wax ne danger bi ëpp muy feebar wala épidémie bi nga xam ne moo gën a garaaw ci biir penc wala ab société mooy ndaw lu toll ci liggéey ba noppi nanguwuñoo liggéey c'est dangereux lu may dépendre rek ci ay pexe maanaam am wala teraanga kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti tappale ak wéeru ci ay nit ak lijjanti bay lijjanti xam-xam nee na mooy danger bi gën a rëy amal bitaalatu wa tadiul umur min xayri ma yufdi fadaahu yadu donc mu orienté ndaw ñi ci lu mel noonu ak nangoo am kilifa nangoo jàng nangoo liggéey te moytu li nga xam ne tey moom la ñu gis tey dëgg la réseaux sociaux yi tey li ciy am ci biir ndaw ñi musiba di xasante di waxante lu bon di wiñante ay awra kenn ku gën loolu ndaw mag ñi li ñu am loolu mayu leen ko woon suturaalante ak sagalante ak fexe ba kenn ku nekk nga defar fa nga nekk defar la nga nekk ba nekk modèle donc muy loo xam ne tey ay enseignement la yoo xam ne tey lu ci nekk war nañ cee loolu am na solo Mouhamed Lamine sëñ bi wax na lu bari ci ndaw ñi xanaa ndaw ñi dañu am problème fii ci dëkk bi problème ñun ñëpp gis nañ ko mais nag xam nga man dama jàpp ne ndaw ñi aussi problème bi ci leader yi la rek c'est-à-dire que leader yi ñoom ñooy inspiré ndaw ñi dëgg la tey par exemple classe politique bi ñu ëpp ci ñoom am nañ kon ndaw ñi amul problème mag ñi am problème waaw mag ñi moom am nañ problème loolu moom xaw ma docteur Khadim nu mu ko gisee mais man dama jàpp ne tey classe politique bi tey ñu si bëri am nañ plus de 60 ans mais tey lan lañ mën a joxe nit ñi pour ñu roy leen ndaw ñi lan la ñuy roy ci ñoom ci politique bu rafet bu jaar yoon daanaka amul léegi aussi problème mu sëriñ si tey ñu bare daanaka mën nga leen a suturaal ne xoolee leen seen worma maam mais ñu bare bari ñu ngi jalgati donc loolu aussi beneen bi aussi ñu mbubboo diine ji mbubboo tarixa bi mbubboo kilifa gi nga xam ne tey affaire u sëriñ Touba affaire u murid gi business biñ ci laxas dafa bari donc ñooñu ñu ngi ci biir di def seen liggéey loolu ñoom du ñu bëgg mu ko xam-xam bi tas duñ suñu sañoon dañuy gën di réer suñu bëggoon affaire yi kenn du ko organiser dafay nekk loo xam ne lu sérieux lu flou dara du leer ñooñu toujours boo xoolee xam kaay leen jàng du leen ñor ñoom li ñuy bëgg mooy sëñ bi li mu am kenn amu ko sëñ bi moom àddina moom ajana yu yomb yooyu noonu discours boobu noonu aussi ci liy gën a réeral nit ñi ci la bokk genre discours yooyu il faut ñu arrêter ko discours bii nga xam ne moom la Rawdu Rayaahin di jàllale bu tasee ci ndaw ñi dinañ dem jàngi dinañ mel niñ bëgg ñu mel loolu am na solo docteur waxtaan wi avancé dañu xale yaa ngi may yëgal ne waxtu yi lee mu jeex mais foog ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne moom la tëjee xutba bi moom la tëjee déclaration bu structurée la dëgg la ma ci wàllu ki waaw jaar na yoon lool ci wàllu léegi dafa mel ni li mu tëjee mooy wax ne sëñ Tuubaa moom gàcce ngalaama dafa mel ni loolu la tëjee ne gàcce ngalaama ndax moom la mu bëggoon xam na ko fa mu nekk xam na ko la muy def pour jot ko xam na ko def na ko jot na ko léegi nag ñun ñoo ci war a toog pour sam dafa mel ni loolu fu tëjee ko waaw dëgg la loolu la ko tëjee sëñ bi li mu war a def def na ko wane na yoon wis di jaarit ba am la am ca la mu aman loolu nag li ci des mooy ñu góorgóorlu ci bu baax a baax fexe nag ba sàmm daal li nga xam ne mooy ndono li soññee na itam nag ci bëgg na ñu sant yàlla ci li mu defal ci nawet bi digal itam li nga xam ne mooy cant ga nag la koy mandarga mooy àq yàlla ji ñu génne ko muy asaka jox ko ñu ko yeyoo loolu itam wax na ci lu am solo lu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax muy discours boo xam ne daal yaatu na daanaka tomb benn bu ci nekk doy na waxtaan kon nag yàlla na ko yàlla fayal waaw discours bi vraiment ñu gën ko tas rek parce que lii moom kilifa yi nañ ko jàng buñ ko jàngee xool ko orientation yu bëree bëri daal dina ci am incha allah ñu ñaan yàlla barke bi yàlla sotti ko ci réew mi docteur boo amee looy tëjee mën nga waaw di sant sunu borom subhanahu wa taala rek di la sant bu baax a baax yaa Cheikh Mamadou Lamine ci taxawaay bi ngeen am ci lislaam am ko ci xewi diine yi ndax lii rek mooy li am solo ndax itam am na ci ñoo xam ne ña nga fa teewoon sax mais jëlewuñu fa na atmosphère ba demee tax na ba lu baree bari sax rëcc na leen kon nag delloo siwaat waxtaan wi décortique ko benn par benn loolu lu am solo la te maa ngi ñaan itam ñu di ko def rek ci comme ni ngeen koy defee yeneen njir roy leen ci ndax nit ñi gën cee mën a jariñu bu baax a baax a baax di sant seen taxawaay bu baax a baax di ñaanal borom kër gi
ak ñi ngeen ko seqal ñëpp ba yéeneem ci réew mi yéeneem ci diine ji lépp sunu borom subhanahu antul ko di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf docteur Khadim mbokk yi yéen ñi doon topp émission bi seen tur ñu sant ko bu baax a baax a baax a baax gërëm ko ñaanal ko yàlla mu gën koo dolli tawfiq gën koo may wér gën a leeram xelam ndax itam fi mu féete baax na comme diine ji kenn mënu koo féete fépp kenn ku ne da ngay seet fa nga gën a mane rek nga féete fa nga mënul manewul nga xam ña fa féete moom fi mu féete baax na ndax itam lii il fallait am ku ko def te jàpp ma ne keneen mën na koo def nu gën ni mu ko defee kon ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla bu baax a baax di ko ci sant kon jataay bi ngeen toogoon di topp émission bi yàlla bu mu neen lu ngeen fi dégg te muy yiw yàlla nañu yàlla xiir ci mën koo jëfe njuumte yi nag ñu ñaan borom mi mu jégal ñu ko doomu aadama juum da ko yomb rawatina doomu aadama ju mel ni ñun émission bi ku mu rëcc mën nga koo dabu dimanche ci 7h ci suba incha allah ñun ñëpp ñu ànd ñaanal kër gi kaddu gi jibee kër gi yàlla suqali ko te naatal ko xale yi nekk ci technique bi di liggéey bu rafet bi yàlla dafa leen mag te barkeel seen dund maa ngi leen jox daje ajjuma ji di ñëw yàlla nañ ci egg te weesu ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سبحانه يعلم كل ما خفي فاجتنب الإثم الجلي والخفي فكان ذا النظم على بحر الرجز ملتمسا فيه سدادا من عوز لعل فيه للنبيه تبصره والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح